xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dogal yi nga xam ni état bu bees bi daan na koy jël wala sax daan na koy bëgg a jël Pape Malick Ndour daan na ci àddu moom mi nekkoon ministre de la jeunesse ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Al Amine Lo ministre secrétaire général du gouvernement bañ ko invité ci RTS 1 ci émission point de vue daan nay aborder ay sujets d'actualité yu bëree bëri waaye rawatina situation économique et sociale du Sénégal. moom mii nag daal mi ngi wax ci mbirum rapport Cour des comptes bi daal di wax nag l'économie bi daal wala sax koom-koomu réew mi mën nañ koo daal redresser ci ñaar fukki weer ak ñeent loolu nag daal ci teg daal ne bu fekkee nag daal dañoo jël ay maanaam daal dañoo jël ay matuwaay yu mat sëkk daal ci wàllum financier loolu nag daal la daal di wax rawatina nag mu daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne ñoo di acteurs yi waaye Pape Malick Ndour nag daal di ci àddu nee na mesures yooyee daal wala sax ndogal yooyee daal ñu daal di wax ne daal dinañ ko jël. nee na nag daal loolu lii amul benn yoon lu mu laale ak rapport Cour des comptes bi mais nag daal loo xam ni la FMI di Fonds monétaire international ñoom ñoo ko daal digle li min daal mooy sénégalais wala sénégalais bu leen nangu benn yoon daal ñu leen di gëmloo ni matuwaay yii ñu jël daal ginnaaw bi nga xamee ni rapport Cour des comptes daan nay génn moo tax ñu daal koy jël mu ni déedéet. mbir mi daal amul benn yoon ci lu dul loo xam ne engagement la bu gouvernement Ousmane Sonko bi daal di jël ci kanam FMI depuis le 12 septembre 2024 daal di wax ne daal dinañ leen envoyé lien bu communiqué bi nga xam ni FMI ñoo ko daal di def mu ne nag daal ñëpp mën nañ koo lire ci site officiel bu FMI loolu yi la ancien ministre bii di Pape Malick Ndour daal di bind daal di koy xamle kon ci mbirum déclaration bi nga xam ni directeur daal na koy def Thierno Alassane Sall. moom mii daal wax na ne nag dina déposé bu 16h jotee à proposition de loi ngir ñu abroger loi d'amnistie bi maanaam daal ñu daal dindi loi d'amnistie bi moom Thierno Alassane Sall daal nay annoncé ni daal dina déposé à proposition de loi boo xam ne nag pour ñu abroger loi d'amnistie bi la tey jii ci mardi bi la xam leen daal dina ko def moom mii nekk ab parlementaire waaye tamit daal mi nga xam leen moom mi nga xam sax moo jiite coalition Sénégal kese li mu bind daal mooy chers compatriotes. ak programme bi nga xam ne daal am na ko ci suñu wàllu législature coalition bii di Sénégal kese dinañu déposé suba bu 16h jotee loolu mi ngi ko bindoon démb ab motion de censure maanaam ab proposition de loi boo xam ne daal ab proposition de loi boo xam ne dafay viser ngir ñu abroger la loi d'amnistie relative aux événements de 2021 à 2024 maanaam daal kon dinañ déposé ngir nag ñu daal di dindi li nga xam ni mu daal di abroger li nga xam moo di loi d'amnistie bi ci événement yu 2021 ak 2024 yi. moom mii nag daal mi ngi wax nag daal atrocité yi nga xam ne nag am na ci réewum Sénégal ci année yu ñu génn daal nañ ko bind nag ci crime yi nga xam ni mënuñu koo rek ñàkk daal di saafara loolu nag la daal di xamle mu ni nag daal am réew du avancé mukk rek lu dul ci li nga xam ni moo di dëgg ak li nga xam ni moo di justice loolu yi kon la Thierno Alassane Sall daal di xamle Mamad Ba moom mii daal nee na man mii nag nekkuma di détourné maanaam daal di sàcc wala ma nekk ci ay mbir yoo xam mbir yu leerul la. moom mi nag daal nay briser le silence moom Momar Ba ci ab sortie médiatique boo xam ne defoon na ko ca RFM muy rassurer ay partisans moom mi nga xam ne moo di maire bu Nioro daal nay réaffirmer maanaam daal nay dëggalaat ni moom mi daal impliqué wul benn yoon rek ci ay actes illicites maanaam daal ci ay mbir yoo xam mbiru jaarul yoon la mun nag daal damaa def ab liggéey boo xam ni liggéey la bu metti lool ngir liggéeyal sama réew maa ngi leen sant bu baax a baax waaye itam maa ngi leen di jàppale te di leen ñaanal mu ni man mi nag daal dama yàgg nekk rek di liggéeyal li nga xam ni moo di réew mi mën naa leen nag rassurer daal ka ni man nekkuma ci ay détournement wala ay mbir yoo xam ne daal ay mbir yu illicite la moom mi nekkoon directeur général de l'agence de promotion des sites industriels APROSI moom mi daal nañ koy inculpé woon daal koy placé sous contrôle judiciaire ci affaire détournement bu toll ci 700 millions de francs CFA moom mi nag daal nañ nangoo versé ab caution bu toll ci 90 millions de francs CFA ngir daal di bañ a dugg li nga xam ni moo di kaso. ci mbirum Wari Kabirou Mbodj daal nañu vidé boobu dossier sentence bi kon daal nay daanu ci mbirum Wari les ko ñi nga xam ñoo joxe information bi daal ñu ngi wax ni le juge d'appel moom mii daal nay le juge d'appel suivant le réquisitoire du procureur général
daan nay confirmer le verdict bi nga xam ne daan nañ koy joxe woon ci première instance ba contre Kabirou Mbodj moom mi nag daal ñu ko doon toppee abus de confiance ak augmentation irrégulière du capital social daan nañ ko condamné koon ñaari ati kaso yoo xam ne juróom-benn weer rek lay tëdd ba tey ci source boobu daal mi nga xam le ni moom mii Kabirou Mbodj war naa fay lu toll ci juróomi milliards ci suñu xaalisu réew maanaam 5 milliards de francs CFA ak ñi nga xam ni ñoo nekkoon ay associés pour seen intérêt civil. ab daraam bu xewoon ginnaaw combat de lutte Ama Baldé Franc Babacar Diagne mi daal ñu doon wax dañ ko agressé ndekete mbir mi du agression Seneweb daan nay gën a indi ab xóotal ci boobu le mbir moom militant bu Pastef bii di wuyoo ci turu Babacar Diagne ay atam toll ci 35 ans moom mii nag daal ndekete kenn agressé wu ko woon de ci ni ko nit ñi di waxee moom mii dafa nekkoon rek ci bërëb boo xam ne daal dafa nekk ci jamono boo xam ne nag xëy na ay mbir a ngi fa doon xew ginnaaw bi nga xamee ni daan nay jugee stade ci dimanche bi ca arène nationale ginnaaw bi nga xamee ni combat Franc ak Ama Baldé daan nay jeex ngir mu daal di ñibbi ca Malika plage bi mu agsee ca golf sud Babacar Diagne ci motoom bi 21h jotee daal la am rek aw lu mel ni xeer wala moom bu ko dal ci dënn bi loolu nag daal bi mu xewee ci dënn bi ci ay affrontement yoo xam ne amoon na ci ay supporters yu Guédiawaye ak Parcelles Assainies ba tey ci source yi nga xam ne am nañ ko moom mii nag daal kenn agressé ko moom Babacar Diagne ab xeer rek wala sax ab brique lañ ko daal di dóor ci dënn bi jamono bi nga xamee nag mi ngi doon ñibbi ci këram vers 21h mu doon dem ca Malika plage ginnaaw nag bi mu daanoo motom bi sax kenn mujj ko daal di yóbbu foofee lañ ko bàyyi kon mbir ma day leeral rek du agression ci lañ ko évacué ci hôpital Dalal Jàmm moom militant bu Pastef bii daal ci la jaaree nag daal di ñàkk bakkanam ci ay gaañu-gaañu yoo xam ne amoon na ko ci guddik démb gi certificat de genre de mort bi nag daal daan nay wax ni li ko faat mooy traumatisme thoracique grave dinañ amal nag li nga xam ne moo di ab autopsie fële ca hôpital général Idrissa Pouye des Grands Yoff foofee nga xam ni fa la néew ba nekk jamono ji enquête nag daan nañ ko citi ji ca commissariat d'arrondissement de Golf Sud kon mbir mi mën nañ wax daal jamono ji kon mi ngi ci ab enquête. Médina Yoro Fula le village de Yirikuy daan nay lakk ba jeex tàkk ab incendie bu doy waar moo daal di xew daal di ravager village de Yirikuy ca commune de Koulinto Médina Yoro Fula Kolda lundi 17 février 2025 la Dakar Actu daal di am boobu lépp information ginnaaw nag bi nga xamee ne daal kenn ñàkku ci bakkanam daal waaye nag mbir ma daal dinay mujjee doy waar lool ba sax daal di yàq mbaar yi nga xam ne mooy mbaaru xar yeeg ak dund gi nga xam ni nit ñi doon nañ ko dund ak daal ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne kon yàq na ko fa boobu lépp tàkk-tàkk ba comme daal ñoom ñi nga sàkku ci ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi ñu daal leen di taxawu ngir mën leen a jàppale. Habib Sané dinañ ko tëj fukki ati kaso bu moytuwul moom Habib Sané mii daal mi ngi risqué nag 10 ans de prison loolu la l'Observateur daal di xamle dafa taal kër goroom ngir nanguwaat jabaram ma ne ko lii dee neex lool moom maanaam kër goroom la taal ngir nanguwaat jabaram su naal mi ngi xam ne Habib Sané mii daal da doon chantage ki nga xam ne moo di goroom ci ni daal dina taal kër gi bu ko delloo war jabaram ma ne ko yowee ndoo samba ba tey cour d'appel bu Ndakaaru daan na ñëw ci mbirum douane bii di Ngiraan Njaay douane Ngiraan Njaay ak ki nekkoon jabaram Fatou Kane ñoom ñi daal lundi bii ñu weesu taxaw nañ devant la cour d'appel de Dakar ngir escroquerie sur des téléphones somba nag moo bari lool 225 millions de francs CFA la toll couple bii nag daal daan nañuy def ay victimes yu bëree bëri waaye bokk na ci célèbre commerçant bii du Abdou Khadir Ndonga ñu ngay wax jiili CSB ñoom ñii nag daal ñu ngi leen doon toppee association des malfaiteurs escroquerie faux et usage de faux en écriture privée et exercice illégal de commerce ils ont été arrêtés en 2019 Ngiraan Njaay ab agent la boo xam ne agent de constatation des douanes la mu nekkoon nag en service ci aéroport international Blaise Diagne ginnaaw ba ñu daal di koy jàpp daal di koy place sous mandat de dépôt ak jabaram ji nga xam ne moo di Ndeye F Kane ñu daal di koy def li nga xam ne moo di contrôle judiciaire ñu daal leen di jugé ci devant le tribunal correctionnel de Dakar couple bi nag daal nañu leen di bàyyi ci mbir mi nga xam ni mooy faux usage de faux en écriture privée des commerces ñoom ñi ne daal ko mbir yooyu toppatuñu leen ko mbir mi nga xam ne moo di escroquerie initialement reproché à Ngiraan daan nañ koy requalifier maanaam Ngiraan mi nga xam ne escroquerie lañ ko doon toppee daan nañ koy requalifier en complicité d'escroquerie kon daan nañ leen daal déclaré coupable ni kon lii la ñu def association de malfaiteurs maanaam ànd def ñaawteef ak
maanaam exercer illégal de commerce maanaam def commerce illégalement dam bi aussi daan nañ koy jàpp ngir association de malfaiteurs maanaam ànd def ñaawteef ak escroquerie ku ci nekk ñoom ñaar nag di nga tëdd ñaari ati kaso yoo xam ne da nga koy tëdd ñoom ñaar ñëpp nag war nañoo ànd fay société bii di Infolok ki ko représenté di Cheikh Mouhamadou Alhaji Lihirou ab somme bu toll ci 61 millions Xaali Diouf mi représenté société Cityphone 53 millions Serigne Mbacke Sylla 14 millions Abdou Khadir Ndongo représentant de la société CSB 8 millions ak ki nga xam ne moo di Rijal Khan ab somme bu toll ci 40 millions waaye ñoom ñi nag daal décision bi nga xam ne jël nañ ko d'accorduñ ci benn yoon nee nañ kon dañuy def li nga xam ni moo di appel waaye ku nekk ñoom ñaar tamit daal yaa ngi accuser sa morom di wax ni yow mii kon daal victime nga ci moom la mbir di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube activer cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo